عنه ورضي أيضا عن خليفته الأعظم وارث سره ومقامه مولانا سيد راجي وندو mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa kàddu yi du gudd nag kàddu sant dong la ndax sëñ bi lim fi wàcce lim fi taw doy na sëkk waaye ñu ngi koy nuyu di ko ziaratu istimdaad di nuyu ñi mu àndal ñëpp di nuyu ñu teew si jotaay bi Mamadou Bassir Touré mais nekk sama xarit bu yàgg maa ngi koy nuyu baax di ko ziar di nuyu mbooleem ku fi teew rek nuyu nañ la wàccee la sa wàccuwaay su ko defee sëriñ bi ñu ngi koy gërëm di ko sant ñun moom duñ koy nëbbutu lépp luñ xas ba neex dañ ciy ne suñ ci neewutul génn nañ ci ñun moom meloo lañ yàlla bindee du ñuy nëbbutu waaye bi yàlla defee ñu juddu yow mi xamagut yi fi laa da waxal bi yàlla defee ñu juddu ba nekk ci diine islam am waajur yu baax ñu jaayanteeg Mawlana Seydi Hadji Ndaw jaayante gi ñu jaayante woon ak moom ñu juddu ci loolu yàlla dimbale ñu bëgg Seydi Hadji Ndaw suñu waajur xamuñu lu bëri ci mbiram Seydi Hadji Ndaw waaye biñ dajee sëñ Modou Diouf dañoo judduwaat bi ngay judduwaat nag duñ la juree ci hôpital ba déedéet gis nga sa xaal bi mooy judduwaat jàmm bi dafa am xaal gis nga sa xaal bi su judduwaatu doo bokk si xaalifi nii moo tax faa nga dajeeg xaalifu biir nga dajeeg këbiir mu def la këbiir comme ni ko sëriñ bi waxee kon loolu moo ñu boole sëñ Modou Diouf gannaaw buñ bokkee ndey nga xam ne yaayam ak sama yaay ñoo bokk yaay loolu moom benn la waaye téye wuñ ko ko dañ ko téye en tant que sëriñ parce que sëriñ wet ak xaqiiqa amul mbokk déedéet wet ak xaqiiqa ngi soo ko defee mbokk doo jëriñ ci moom soo ko defee àndandoo doo jëriñ ci moom moom da ngay xommatu wàcc lim xamee mu taxal la si nga dem wet ak yàlla noonu lay demee kon biñ dajeeg moom daf ñoo juraat Mohamed yow ban année nga judduwaat sax yàggut de bi nga judduwaatee yàggut de yaa mag ñaay de waaw kay gars yi toog fii yëpp ñi sëpp judduwaat nañ alaaji moom mu ngi waajal anniversaire am Mawlidu Sani waaw kay kon soo judduwaatut doo mun a dugg si hadratul xudsi wal fax maqaami wa ruuhiya ila malayin ahlil maratib malawu raxlaa góob soo judduwaatu doo dugg malawu raxlaa da ngay dajee ku mel ni sëñ Modou Diouf mu juwaat la ci xaqiiqa nga dugg malawu raxlaa di xuus si xadaraat yi nag nit ñi foog ne yaa ngi naasu fekk yaa ngi malakut bi yàgg nit ñi dina xool dara yërëm fekk yaa leen gën a yërëm yow parce que yow amutoon naqar laa wujuuda illaa wujuudu newoo fi newoo fi bi nga jàppee ne yaa ngi si bokkaale te yëgoo ko yabqaa wujuuduka dégg nga wax yaa waajibu mun faridan baax da fanal xalqi ngeen ko sa yowoon ndaw bayit boobu reewul mu ne tumiitu xalqa ga yàq xaaru mun faridan yabqaa wujuuduka dégg nga de indiwaat na yàpp xaw wujuuduka ngeen ko bayit boobu reerul mu ne la tuf nii xalaay ko yaa mu miitu kulluhumoo mun faridan baqee kon mu ngi fay dëgëral ne yow yaa ngi téye tarixa bi naan laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah te yow yaa ngi yëg ne yaa ngi fi du dem de waay da ngay dóor laa ilaaha illallah yëg na yow waxoo laa ilaaha illallah ndax yaa ngi ci naasir xaq bi xaq soo nekkee si naasir xaq bi xaq dootoo yëg sa dara dootoo joxoñ sa bopp moo tax koo gis muy joxoñ boppam xàggagul soo ne maa ngi nii ana nga dënd nga laal kon newoo fi yow li tax ñu naan Mohamed Faye mënoo ko laal
moo tax dama dem bu yàggul ci sapeur bi di entraîner waa ji naa ma defal nangam tëddal ma tëdd tourner ma tourner lu ne ma nekk si ma ne ko waa sëñ bi li ngay def nii nu mu tudd mu ne ma tàggat yaram ma ne ko foo fàtte tàggat wu waa ji ne ma li ngay wax nii de nit ñi bàyyi ci xel ma ne ko yow ñaar moo la composé ak gis mu war ruuxu yaa ngi tàggat jëmbu ji bañ mu feebar ruux gi fu mu ne te ruux googu amul melo wa taxtawi rabbi am waaxat bi rasuuli daa imatan muddatan te ruux googu wala tazaalu walam tazal ayaa siqati muqtadiran baaqi ruux googu tuxyi habibaka za fadlin wa za sarafin mukarraman baaqi habibaka xoolal habibaka yow star bi si yow moom doon nga tëdd nelaw habibaka nga naan yonent Yàlla Muhammad ma denc sa Medina sëñ bokkut koog de waay moo tax yaa xid amul turu Muhammad benn baat moo si niru Muhammad tilkal yawaaqiitu lil muxtaar yaxsimuha muhammidan dafa niru Muhammad waaye du Muhammad muhammidan rabbuhu benn boobu rek moo si ñëwee noonu moo tax amul turu Muhammad xam nga nu mu koy tuddee Moustapha Muntaxa Mujtaba Muxtaar Murtada pourtant wax na la ko de yassir lana hubba muxtaarin moo tax sëñ bi ñeenti muxtaar yooyu faaw nga ñëw si moom yassir lana hubba muxtaarin wa ruhyatahu bi hadli hukmika bayyin lana nuura muxtaarin wa sunnatahu bi hizzi hukmika waqdi lana qurba muxtaarin wa xidmatahu bi haqqi fi'lika waqdi lana wudda muxtaarin wa suhbatahu fi jannatil xuldi waqdi lana xelma maayin maa yaliqu bina xoolal ñeenti muxtaar yu toppalante te benn boo ko teg sa moom maqaama te yëpp Rasulullah lay waxal ngeen ko li nga wax xaw ma ko mën nga demal xaddu yebal naa la xaddu boobu xàq mu nga demal xaddu xaddir xobay daka yadda yaanu taxdiratan fi ruxyati Mustafa xawi xobay daka yaa qudoosu tanxiyatan fi sirrati murtada naqi xobay daka yaa qahaaru taqwiyatan fi taaxati muntaqa waaw fàq maa ni ñëw muy dingat waaye laay kenn mënu ko xeex soo koy xeex foo jaar yow ki ngay jéem a napp kooku moom yëg na ne newoo fi yow xam nga mooy problème bi maam yow ki ngay jéem a napp kooku moom am na xam-xam bu wét ne yow newoo fi wa kullu ma kunta yaa xaw yi tuuji doo bi ka taxawata yëngatoo yëngatoo kon sëñ bi dañ koy gërëm mënu ko ñàkk gërëm parce que li ñu xamal loolu mooy fa la xam-xam xem maarifatu billaahi fa la xam-xam xem sëñ Omar Ndaw moo wax si kaset mu ne ba may alay sëriñ di tarbiya sa jàmmal su fekkoon ne xam-xam bu sariya képp laa amee konoon ma xaye ko mu ne waaye boobu yëg naa ne fa gaa yi xàgg nit ñi da leen liggéeyal yëg naa ne ñooñu gënuñ maa jege yàlla gënuñ ma ko xam yëg naa ne ku mu liggéeyal yàlla dana la fay waaw moo ko wax si kaset mu ne fekkoon ne sariya dong laa jàng fayel gi fii fexel gi masdar gi mafool bii konoon su ma alay sëriñ na lay topp ma ay ko fi mu ne da ngay topp nit xamut loolu mën naa ne waa dana baax de moom kay yow bu ngeen yàkkamti gune di yàkkamti kañ ngay dee loolu fu mu bul yàkkamti yow at yi nga toll am na ko si toll faatu nga naan ñoo ànd bul yàkkamti dégg fa fi bàyyi at laxta mbaw tëkka jëwaala dégg woo xamoo kenn ñëwee fàdd kon ndaw ñi ndañ la ñaan dem si asamaan si waaw déedéet nañ la ñaan dem si asamaan si fafiru ilallah waaw fafiru ilallah nañ daw jëm si yàlla daw jëm si yàlla nag code la code dañuy jox code bi nga ne sa néeg di daw jëm si yàlla te doo buuse waaw noonu la ñu dawee jëm si yàlla li ahliha rabbi taqdimul li qudwatina waqta tajawuzi
rasulullah bi muy jékkee asamaan par asamaan waa asamaan ñu koy màggal sawatahu naasiyan xillan yu karimu ahlu samawaati rasulullah ahlu samawaati mooy gars yi ahlu samawaati ahlu samawaati ahbabun zawu rashadin mahat taharaati mooy mutaaruuni innahu la qur'anun karimun fi kitabin maknunin laa yamassuhu illa mutahharun waaw moo tax yow nga dem bi sëgg di bay yàlla ne la afraytum maa tahrusuun antum tazruunahu am na lu saa yoon yaay bay wala maay bay soo jàppee ne yaay bay yaa ngi si bokkaale wasalaamaaleykum wa rahmatullah